Amis yi di internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooree ak mbirum Ousmane Sonko ak recours bi nga xam te ne moom mooy di Amadou Ba nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar nag defoon ko pour rek ñu rejeter ki nga xam moo di candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye loolu nag ki nga xamante ne si nag moom moo di juge bi di Badio Camara nag daf kaa rejeter wax na nag Amadou Ba loolu nga bëgg daal kenn mënu kaa def ndax Amadou Ba jëloon ay lii rek di ko teg rek naan wax na ki nga xam moom moo di kii nii di ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Ousmane Sonko rek ndax moom dafa mel ne rek ku bëggut a dem rek ci li nga xamante ne si nag moom moo di élection yi mel ne ko ragal ki nga xam si nag moom moo di président Ousmane Sonko mais daal Amadou Ba yow ki nga xamante ne si nag moom moo di kii nii di Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye nag ñoom danoo nekk koo xam si nag Ousmane Sonko lañ ngémb ba tax na nga bëgg a ragal loolu ba tax nga ne doo dem ci ay élection ak ñoom.